Sénégal ñu ngi leen di nuyu di wax ni ñun ay mbokki sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi toll si 37 ñu teer fii nii si Dakhla déparé woon fële ne si Sénégal depuis le 23 ñu ngi def si géej gi nag 8 jours métti woon na lool mais dañoo mujjee teer fii nii ci Dakhla mu ñu àgg Espagne mais depuis bi ñu teeree fii nii ci Dakhla ba tey suñu consulat benn yoon la fi ma si ñëw bi mu fi ñëwee daf ñu promettre woon ni daf ñuy yóbbu ñu ñibbi ci lu mu gën a gaay ndax dafa am ay malade yi nga xamante ne dañoo feebar trop am ñi nga xamante ne dañoo blessé ba instant bii nii ñi feebar seen feebar dafa commencé yokk trop ba maara day taal yàlla rek a xam leneen mën naa xew ñi blessé aussi tamit instant bi seen blessure yi dafa commencé yokk ñuy tab ba instant bi ñoom dañoo commencé am ay infection ñu bëgg ku ñu si dimbali ñu bëgg état Sénégal ñu jàppale ñu yóbbu ñu ñibbi ci ñu mu gën a gaawee loolu daal la ñu bëggoon jërëjëf. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.